أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم barke Cheikhul Khadim jërëjëf Serigne Touba aski Serigne Touba ci Serigne Touba borom Touba moroomantewul bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp leen nuyu fii ci Touba Mbacké al Mahrousa di leen balu ak kenn par kenn di bal ñëpp ak di ñaan yàlla suñu borom mu boole nu jéggal ci yërmandeem di ko sant ci boole gi mu nu booleeg Serigne Touba di ko gën a sant ci boole gi mu nu booleeg Serigne Touba di ko ñaan nag ci mbaaxam ak def gi muy def lu ko neex yàlla na ci boole ci li ko neex yeggal Cheikh Mouhamadou Mountakha bokk yi kaddu yi nag kaddu yu xol la ak kaddu yu làmmiñ jëm ci jëmm ju torox Ahmed Cissé ju torox ju alku yéen a ngi fàttaliku professeur Sankharé génn na àdduna naam mais lu mel nii xewoon na fi booba sax moo gënoon na mel ni lu woyof te woyoful muy ba mu fi waxee ni yonent bi jàng na du ummi ku jàng la du analphabète muy fen yoo xam ni la ca topp xam ngeen ko réaction yañ ca defoon gisoon ngeen ko ba ma tuddee woon ko professeur Sankharé bi nga xam dafa Sankar loolu ñëpp fàttaliku nañ ko ñu def ci ndaje def ci lu ne waaye moom suñu borom jëflante nag moom professeur Sankharé yaakaar naa ni ku ne xam na ni génn na àdduna ci lu gaaw ci loo xam ne dogalu borom bi la waxuñu sax ni loolaa tax wala lii waaye lu ci mën a xew moom torox na ci lu gaaw bi mu fi daal di jóge ndax sonn na man nag du ma nit jóge na fi lu toll ni yàlla sunu borom nga jëm ci moom wala yonent bi du ma ci baal kenn du ma ci maslaa kenn Ahmed Cissé mii nekk ci télévision yi ak rajo di mbël-mbëli xaw ma sénégalais la xaw ma gambien la xaw ma lu mu doon nga xam ni ci lobby la bokk da nga naan kii sax ci lobby yu mag yi la bokk dafa ñëw pour lan pour xajamal l'islam am ñoo xam ne nag amuñu fayda ba ñàkk nañ fayda ba toll ci ñoom di ko déglu di ko seetaan ay benn wax jii mu wax nag dégg ngeen ko jëmale ko ci yàlla sunu borom rabbu samawati wal ard wallahi alazim ngir si bu ko tuubul dina torox dina alku ndax alxuraan moom ka ko mag ëpp ko solo ëpp ko maanaa sax mënu koo firi alxuraan du ko jóg firi ko moom nag ku ko gis ku toog ngay wax ju ñaaw wax ci jigéen wax ci góor wax ju xajam nga xam ne bu ñu la xoolee rek sa jëm rek salte gi nga salte ak taq gi nga taq bakkar rek jëmm ji boo xoolee kanam gi rek gis ko ci Ahmed Cissé mu wëlbati ko taxaw naan lii ci alxuraan nekkul lii mu wax ni yàlla nekkul ci alxuraan ay léeb la yàlla day léeb sëñ bi ngóor si yaakaar naa ni de mel ni kuy dem ba egg naan yàlla day mel ni kuy léeb kuy taaxuraan bépp jullit nag war na koo naxarlu jullit laa wax bu mu mën a doon bu ne waaye lii itam na ngeen xam ni dafa war a dakk ndax teguñu ko fenn duñ ci sori nag ndax xol lañ waxe ak làmmeñ xol gi rek téewul na boole kooku mu xel waaye yéen ñi ko jot a dégg ñëpp wala ñi ko déggagul Ahmed Cissé mii ngeen di faral di déglu ñuy muy mbel wax kenn xamul ba tooy gémmiñ lool tilim lool salte lool kenn xamul lu muy niru mu taxaw nag di jàkkaarloog rabbu samawati wal ardi jël ay kàddu du ko jëmale ci alxuraan ak yàlla na ko wér ni toroxtaane gi rek la koy jural wasalaamu ala man ittaba al huda maanaam Ahmed Cissé mii buñ ko xamee buñ ko xawul bisa ngi ñëw dina leer nañ ku ne xam na ni ci mbirum lobby la nekk mooy ñi nga xam ne dañ leen a gemb ñu yàq tilimal l'islam waaye nag gàcce rek lañ ci yéene ak toroxtaange ak alku ku ko dégg xam ne kii nit ku bon mënut a weesu bi wax ndax lu toll ni yàlla sunu borom nga taxaw ci alxuraan di wax li muy wax naan yàlla li muy wax amul ay léeb la ay taaxuraan la daf ci jublu lii la ko bëgg a waxee nit ñi naan lii tax Sëriñ Tuubaa doon wax la mu doon wax laysa bi aalimin wala afnal ulum maanaam téere yëpp boo ko naanoon te ragaloo yàlla itam xam nga ni kii ku gën a ñeme yàlla amul fenn moo ko dàq ci àdduna Ngor Cissé kenn xamul lu muy niru léegi nag sénégalais yi ñoom ñoo war a xool li jëkk ci lislaam maanaam yi nga xam ne mooy élément de base yi kenn yi ñu xam ko loolu lañ war a jàngale ci télévision bi di ko jàngale ci rajo yi di ko bind ci journaux yi nga xam ne journaux day yëngu ci lislaam nit ñi xam ko xam seen diine xam li nga xam ne au moins mënut a ñàkk nit ñi muamalaat yi ni ñuy jëflanteeg nit ñi di ko islam digle waaye seet loo xamante ne bi amul benn intérêt su ko defee ñu ci théorie di ci werante
muy werante boo xamante ni bi ña koy def teew ju lan Ngor Cissé li muy wax ban intérêt la am ban intérêt la amal Sénégalais yi nga xam ñu ngi koy déglu ban intérêt ba muy dugg ci biir alxuraan naan yàlla sunu borom am na loo xamante bi wax nañ ko ci alxuraan waaye nekkul yàlla day lépp man day taaxuraan dama leen di laaj loolu lan la jot ak yow mi nga xam ne xamoo sa diine dara lii tax Serigne Touba dimbali woon xam ne lii lépp ay théorie la wax ju bari ji kër yëpp mu jël nit ñi tàggat leen ba nga xamante ne bii danañ mën a appliquer li nga xam moom la sunu borom bëgg rabbi ashabaka bil himmati yar leen ci yitte ak passif nga gis ca boo xam ne Serigne Touba bañ ko bu defee tënk téere yi bañ ñi sonn lii moo tax mu def ko tasawudu saxaar xeeti téere yi yëpp daf koo tënk ngir li nga xam mënut a ñàkk ci islam nga ko xam boo ko xamee day sëkk xam nga sa farata xam nga sa sunna xam nga liñ lay tere xam nga liñ la terewul nga jàng ko ba xam ko lii la nit ñi war a focaliser wu waaye focaliser wu ci loo xam ne télévision boo ubbi ajjuma wala guddik ajjuma débat yi mel ni lu tulleeg màlle te li ñuy wax lépp amatul benn intérêt sénégalais nañ jël nit ñi tarbiye leen lii tax sëñ Saliou soxla woon ndaw ñi di leen tarbiye nan ndaw ñi wëlbatiku leen ngeen bàyyi télévision yi ngeen di seetaan ci débat yu ñàkk fay yi nga xam amul benn njëriñ ku ci nekk da jéem a xam li nga xam moom la ko islam jëkk a jàngaloo mu jàng ko ay farataam ki sunnaam laxdar yu am na lu ca nekk loo xam ne am nañu doon déglu débat yi Ngor si wax ak yeneen mel noonu xamuñu lu nekk ci laxdar yu waaw xamuñu lu nekk ci dex xamuñu tasawudu saxaar tasawudu subaan xamuñu ko waxantuma la ak ñoom Masaalikul Jinaan nga dem nag di déglu yoo xamante ay théorie la yoo xamante na la nangam fii la dugg na fi alxuraan wax li aaya bi lee la wax li ñu ciy werante guddi ak bëccëg oustaz ngeer goo bàcc ab oustaz tëb ngeer goo bàcc ci télévision bi oustaz ni pour la tëb loolu mooy lan te jàngalewuñu diine théorie la ñuy def ak werante ngeen fàttalikoo Ahmed Cissé mii mooy fi ñu fi duma woon Kaolack ci ñeseen yi mooy fi waxat lu wërte wax ci waa kër ñeseen yi ba ñu duma ko duma yu métti yéen a ngi koy fàttali ci élection législative yi Ahmed Cissé mii la moom ku ñàkk jom la maanaam boo xoolee jëm ji xam ne ku ñàkk jom la xam nañ nag ay lobby moo nekk ci ginnaawam ndax boo ko xoolee ak li muy wax bis bu nekk li muy génne di ko wax te jëme ci islam ak fatwa yi muy def nga xam ne kii dañ koo gemb am na lu ko tax a jóg